لك دار سلام ربي وتوبى ليكن ربي فيما تعودني لك دار سلام ربي وتوبى ليكن ربي فيما تعودني والتولي يا ربي mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu dégtal leen lii turu famille bu ñuy amal ci at mu ne heure bu ñu tabaskee ca ñetti fan ya ren ji mu tombeek dimanche le 2 juillet 2023 ñu koy amale fii ci Daaru Salaam na di dëkkub diine dëkk bi Serigne Mor Ndiaye moo ko sancoon Serigne Mor Ndiaye nag bokkoon ci mag ñi toppoon Serigne Touba ñu xëy nag jàng nañu alxuraan ñaanal suñu way dawlu suñu borom xare leen àjjana nii lañu ubbee waxtaan wi. mu ne dundal ak mbokk dox ak mbokk day yeneen ay cër ndax amaana yonent bi alayhi salaatu amoon na saaba yoo xamante ne bii dañoo amoon famille boo xamante ne bii dañoo bokkan ci ahlu Jurhum amoon na ci waaj yoo xamante ne bii dafa daan feebar di feebar ñu wax ko yonent bi ne pour ne ko ñaanal ñu ne ko moom ñaata yoon lay seeti mbokkam yi ñu ne man de mosuñoo seet mu seeti ay mbokkam ma koy seet si mu ne dem seeti mbokkam ba mu tàmbalee def tournée am di seet ay mbokkam rek ci l'affaire ba tàmbalee wér ba mu ca doxee lu yàgg l'affaire ba dañ ba seet ci moom kon loolu lay tegtale ne kon dox ak mbokk day yokk ak wér amaana léegi nit ki dem ñàkk doxi mbokk tey yàlla na man ci moom mu faatu tey ci mu wér continuer dundaat loolu lépp ci dox ak mbokk da koy def ci nit ki kon dox ak mbokk lu am solo la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne dox ak mbokk bokk na ci li muy def mooy day fang deegu ñaaw nag xëy na pour ñu mën koo leeral ba mu leer ndax yenn saa yi ngis nit sukuraat su yàgg ñu jàppe ko deegu ñaaw mais fekk sukuraat su nun la miti yàgg waaye miti wut ca borom yenn saa yi nga gis nit seet dee ñu ne moom de sukuraatul moo na de boo demee ca biir sukuraat na lu yàgg nun noo ko dul xam loolu nag am na ñu ko yàlla may ñu koy xam waaye am na ñoo xam ne yàlla moom tëj na ci seen ab xam-xam duñ ca xam dara kon kenn ku ci nekk war na cee góorgóorlu ba dox ak mbokk ndax jar na ko ndax sukuraat kët yonente bi nee na doomu aadama dina ne ci àdduna di jëf-jëf ju baax ba desu lu mu war a dee dem aljanna lu toll ni diggam ak ruwam génn àddina fi ngay jàppe ak bat maanaam ween di rat meew mi war a génn des diggam ak mu faatu donc xelam dem ci lu ko yóbbu safara te sukuraat da koy waral nit mën naa ne ci àddina di fi def jëf ju ñaaw jëfi safaan ba àddinaam des ci lu toll ni fi ngay jàppe ak bat di rat des ci diggam ak àddinaam xelam dem ci lu rafet mu dee dem aljanna te loolu dox ak mbokk mënees na ko ci am kon kenn ku ci nekk war na ci góorgóorlu jox ko gëdd gu toll ni jox ko bëgg-bëgg bu toll ni xam ne njariñ nga cay fekk ñu ne dox ak mbokk ndax mën naa am loraange loraange ja de nun mënuñu koo xam ndax yéene lay doon te yéene nit mënu ko yomba xam ci xolub doomu aadama ñu ne nan lañ koy xamee mënuñu koo xam lu ñuy jàpp nun képp ku ñëw ci tuur bi tey jàpp nañ ne li borom xam-xam Alfarabi di wax ne jëfi doomu aadama seetu bi nu koy wan maanaam yéene doomu aadama seetu bi nu koy wan mooy jëf ji yéene jël lan moo nu koy wan mooy ak mu jëm doomu aadama saa yu jëfee nga mën a àtte ne man li ma jàpp ne moom la yéene lii laa jàpp ne moom la yéene ndax ci jëf ja nga mën àtte ak mu jëm itam saa bu amee nga jàpp ne yéeneem da xaw maan ko ci biiram waaye lii laa jàpp ne loolu la yéene woon ndax mujj ga mooy rafet yal nañ ko yàlla may yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne inna ajala taati sawaban silatu rahim bokk na ci li gën a mën a joxe tuyaaba muy dox ak mbokk mu ne ata inna ahlal bayti la yakununa fajratan fa yatamannuna amwaalahum wa yaksuruna addadahum isa tawassalu ma min ahlil bayti yatawassaluna fa yatahaajun nee na amul kenn koo xamante ne bii yaa ngi dox say mbokk na nga ko war a doxe sa kemtulaay kàttan nga am benn aajo bu yàlla dul taxaw benn adis bi daal di koy fet la ne allahu fii awnil abdi maa daamal abdu fii awni axi yàlla mu ngi dox ci soxlaay jaam bi di ko faj
feeg jaam baa ngi dox ci soxlaay mbokkam te li dara mënut a paase dox ci soxlaay mbokkam ni ñu mobilisé woon nii li ñu dajale ci mën-mën dajale ko ci ak jot fekk suñuy mbokk wax dëgg yàlla kon bu ci yàlla sukkandikoo rek mën naa faj suñu aajo yépp aajo yi nag nañu seet ràññale aajo yi nga xamante ne bii moo tax yàllay wax aajo ji farata ci nit moo tax yàllay wax waaye aajo yi nag bëgg sa bëgg-bëggi bopp dong taxul muy wax waaye nañu seetlu ba ñu tàmbali dox tuur ba léegi di ko def kenn koo xam ne am nga aajo boo xam ne ab jàmbur joti na ci man de seetloogu moo ko mbokk yi lu të mbokk yi ba ab jàmbur di ca joti donc seetloogu moo ko kon dañuy xam ne kon li ñuy def am nañu jéego boo xamante ne bii mu ngi dox mu ngi nuy jariñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dox ak mbokk moo ëpp tuyaaba nga aman téeméeri jaam goreel jaam yëpp tuyaaba ji la muy bari xëy dox ak mbokk moo ëpp tuyaaba te xëy na bu ñuy wax goreel jaam ban tuyaaba la am ndax bu yàlla li ko ñor bu ciy tëral doomu aadama bi ay maanaam ay oxóor maanaam ay daan bu koy tëral doomu aadama bi dafa bokk ci goreel jaam ndax weeru koor ni mu ñore yàlla mën na la boo ci dogee benn bis da nga woor ñaari weer wala nga leel juróom benn fukki miskin wala nga goreel ab jaam moo ko mën a faj ak weeru koor ni mu toll tuyaaba jooju mu ne dox nga am ci téeméer nag ay jaam goreel leen ñoom ñëpp ñu dem tuyaaba ja nam toll dox ak mbokk moo ko ëpp tuyaaba dox ak mbokk moo ko ëpp tuyaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne waxuma sax goreel jaam bi mu dem noonu waaye jaam bi nga goreel ko la nga ko goreel nga defaat ko ci diine am na ñoo xam ne dañuy jël jaam ñu goreel ko wala ñu jël déye ci jaam dem joxewaat ko ci diine ñaar yooyu li ñuy bari dox ab tànk jéego ko jëm sa menn mbokk moo ko ëpp doole te ñaata mbokk lañ fekk si fii ñaata mbokk ñu leen fekk si fii ñu ne waaw kii dox mbokk yi dong mooy am tuyaaba wala déet ñu ne ki nuy seet si di ko fekk si day am tuyaaba ñu tam comme bàyyi si ñoom ñii ñu fekk si tey li ñu leen fekk see tey tuyaaba ju toll ni ji ñu am ñoom dañu koy am yonent bi alayhi salaatu wa teg ca ne man sanna sunnatan hasanatan falahu ajrun wa ajru man amila biha képp koo xamante ne bii fent nga yoon bu baax di ca dox ku ca awati am na tuyaaba ju toll ne janga am te du wàññi sa tuyaaba dara kon mbir la moo xamante ne bii xëy na bu ñu koy wax nii ñu naan tour de famille baat bi dafa xaw a tubaabe waaye nag li muy tubaabe ñëpp dégg nañ ko dégg mu toll nii jaral na la te lim la jaral itam bëgg ngaa xam li mu doon li nga fi nga bokk lan nga doon yonente bi ne na dara gënta farata ci doomu aadama ginnaaw bu farataay diineem jàllee mu xam fi mu bokk ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas xeet bi nga xamante ne bii moo fi gën yàlla génne ko ci nit ñi te jàpp nañ ñun suñu famille bii jàpp nañ ne bokk nañ ci famille yi gën boobu famille yi ñuy xam di ko yëg boog ñun suñu doonte dafa bokk te famille yi gën a nekk suñu itam ñun jàpp nañ ne moom moo gën ndax na maam Moussa Ka waxam rek nit soit bu ñu jiitloo di dem saa buñ tourné waatee donte yaa mujjante ginnaaw ya way jiitu man damay jàpp ne man su ma mujjee ca ginnaaw damay jàpp ne yoon dafa tourné rek ndax lam nan wax naan àddina wëlbateku nag dëjaale ña féete woon ginnaaw a jiitu yaar damay jàpp ne kon man su donte man maa féete ginnaaw itam damay jàpp ne wëlbateku nag maa féete kanam léegi nu ma neex lay def te famille nag dafa am famille boo xamante ne bii nga doxate nu la neex te yëg sa bopp dafa am famille boo xamante ne bu ñu koy xool di ko wàññi tey maam ya ñu xam ba fii nga tekk tey maanaam lenn lu ñuy gàccee mënuñu leen koo teg ñu xam ko kooku kon bu la neexee nga doxate yaale képp te fas yéene góorgóorlu nag ba bu ko yàq yow nooy def ba doo ko yàq da ngay góorgóorlu xam lan la famille bi laaj lan la famille bi jar fan la famille bi soxla ngay dem fa mu soxla di def la mu laaj di xool njëgam nga di ko jëndee lii la ñu waxaat ne bu ñëwee rek nañ ci def ab tomb boo xamante ne bi soññe la rek soo ko jëbaat kàddu gi kilifa yi ndax bu ñu ko toppee itam waxtu bi day gën a dem parce que fi ne 1h35 léegi 2h te dañoo am yeneen ñu bëgg a waxtaane ngeen baal ma àq nag ñu ngi baal àq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala Wala
sant bu baax a baax a baax sant suñ mag jële soxna Njaay ak suñ yaay jële suñ yaay nga xam ne mooy daanaka ñu sañtoon kër gi defe naa ñu ko jiitu bëriwul ak suñ mag jële di ndebaan ñooy jóge ba kër gi démb laa ko wax mu ne ma di leen sant di leen xam ne kontaan nañ kontaan boo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu jëm ndax wala mbooloo mu toll nii ak na bawal sore ak fii ni mu naqaree ñëw ñëpp dagg seen i yitte ngir yàlla ak Tour de Famille fekk si la loolu kenn amul seen yàlla mi am fay yàlla na leen fay te lii ñuy def itam yàlla na ko yàlla jëmale kanam lépp luñ ci sàkk ci lu baax yàlla na ci yàlla defal ko maasa gee toog démb ca ngoon laa ko ma ne ko rek mënoo koo tee mënoo koo ñàkk tee ndax tey defe naa ne fii yow mi ak Mass Ndiaye mi ci góor ñi fi jaaroon liñ fi am liñ ngeen fi xam kenn xamu ko kon loo tax seen teewaay lu war la ci bis bi ndax ni ko waxee sëñ Mor bi muy ñëw fii liggéey jaamu yàlla moo ko andi woon ak mbooloo mi fi àndaloo yàlla defal ngeen nekkante moom ni ci ndigalam ba yàlla yóbbu àjjana bii la wàcc ci taw bi loolu bu ne yu nekk yëpp ñu bari xamuñu kon bi leen yàlla dimbalee ba nga xam ne am nañ mobilisé ñëw fii pour xam si jeexital sëñ Mor loolu lu am solo te ngeen doolee góorgóorlu comme ni ko sëñ Matar waxee sëñ Mbaye waxee ko noonu daanaka jeexal na njaay tënk ku ci bokk ku ne foo nekk ku ne roy waay nga war a doon waaye waroo roy ci kenn ku ne toujours dama leen koy wax dinaa leen yéen fu ngeen nekk ba ne da ngeen war roy ci yéen waaye war leen roy kenn waaw ndax la commencé ca maa bu jong li ma jot a xam rek li ma jot a dégg ndax ña ca de xaw dégguma leen ba ci sëñ Mor kenn am muskee jaar tànk yoo xam naa dañ naa ecce kon yàlla sas woowu dañ ñu koo def kon ñu war cee góorgóorlu baax ñi ngi sant yàlla nag ñu ngi jéem a daw liñ mën waaye yàlla na yàlla dimbale njëkk wax ji daal gudd gàtt moom kontaan na ak mboolem dëkk bi kontaan naa yal na leen yàlla fay jotaay yal nañ ko yàgg di daje bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla sant nañu yàlla bu baax ndax lii ab sag la boo xam ne bii amul kenn jërë ngeen jëf loolu rek naan ñoo fi sag jiba ngi fi ñeneen ak fi ku ci am looy wax itam mën ko ko dama bëgg a def tuuti leeral li ko fi indi ci bi ko Mbaye waxee ñëwal si diineem ak di fi liggéey addiyee yëpp sëñ Tuubaa ak am yëfi boppam lu mu magal boppam ndax fee ñu dëkk ca Njaasaan sëñ Mor nekkan fa ñëpp fi jiitu woon dañu ko sañcal daf daan wax ne sunu soogoo Matar Ndiaye ñu
ndax suuf see ñu dëkk tey bàyyi ma taal mi juróom Sooda Njaay yàlla dogal na benn doom bu jigéen la amoon muy Sooda Njaay moom moomu la fi maamul jëkk a ñëw sañ si Njaasaan maam ma Samba Dumbe ñoo ñëpp soog ko fee fekk si waaye nag bi nga xamee ne sëñ Mor yàlla andi na ko nag mu ne lii booloo ko bokk te man damaa bëgg sama yëf yi moom dem bustaan ñaan gorel mu may ko fa abaal mu moom ci ak xërëm ak xam boppam mu ñëwaat fii booba bu ñuy wax yaa xam ne fi ne mu ne ko damaa bëgg fi mu indi ko fii mu ne naa yaa xam ne ko seetal loola loo bëgg fii suuf si yaakaar naa ne gone genn gune mënta xëy tàmbalee fii bi yow wër ko ba mu dellu si waat genn gune boo ko def loolu ko def nga xam ne dafa daan wax ne te la fa ne ñëpp a ko bokk waaye bustaan ak daaru maa ko bokk ak sama njaboot fa bàyyi Abdou Karim mii bàyyi Serigne mii indi sa njaboot fii mu dëkk ba mu ko fi indee mu dëkk fi nag itam mu daal di fa bàyyi Ibra Jaay bàyyi Mor Jaay mooy borom ko indi ko ci wetam fa bàyyi Maas Jaay indi ko ci wetam su ko jëm nag ci bokki boppam yi muy ñi sant seen Cheikh Seen Ndongo Seen léegi laay laaj jëm jaay seen kër yaa ngi mu daal di ci teg mbay ñaan nii te mbay ñaan Ndeela Jaay ñu ko jur dëgg la dëkk bu Seydou Ngom ab jarbaate sëñ Mor mu sanjal bi fii njabootam njagaa fi mujj yooyu ñëw ci jarbaat boo xam ne dafa jàngi woon ñëw Ilimaan Géey mais yët bokk ci njaboot ak sëñ Mor waajuram doonoon ay taalibe dorosin yoo xam ne moom itam sëñ Mor bopp indi dëppoo sëñ Mor moom mbooleem ku mu fi dëppoo mu sa mbokkam deret ba mu fi dëkkee ak ñoom it kenn ku ne daggal na la ci suuf soo xam ne si sa njaboot a ko moom tey sëriñ nii du ko nangu keneen du ko nangu te loolu lépp bokk na ci ay ndam yoo xam ne nii maanaam ay fàggu téef la yooyu noonu da ko doon fàggul ak njaboot rek loolu rek ku taxal na ñëw fii man de fii xam naa ne bay nañ fi addiye ju mu mën a doon sëfe ko fii yët ko sëñ Mbàkke Madi bu sëñ Mbàkke Madi dinaa waxam ne ku am moo la ko daan def ko la nga sëñ Mor daan fii am na ko doon nett bi fii buñ masaa buddi ñàmbi ji sol ko ci saaku boo ñëwee da ngay defe rek ay yet jib si bi ñu yor dañ ko daa sarse ba ca kaw yóbbu Madi bii saa naajo lañ koy sarse bii tamaate lañ koy sarse ba eggoon na ci nay yi ñu wulli woon fii sax ñuy nayu jigéen ci jur meew mooma buñ ko masaaroon da koy def ci ay bidon yóbbu ko man mii nawet bi ma fi nawet li tàmbalee fii ci xuru mag bi mu jaar ba wër ba delsi ci xur wi lépp ab ceeb lañu ko béy ci sama loxo man mii maa doon béy ceeb nga xam ne sëñ Mor jàmbaar la woon joo xam ne ñi sant Njaay moom da cee jooxane waaye kenn ku mel ni moom amul ku ci am dara it moo la dimbali ci mbaaxam moo sañ ci nag fii indi fi bàyyi du kër yi nii yéen njaboot gi itam loolu mbay wax ne jar ngeen a sant ndax daaru neexut wéet na ci ndaw tuburanke na ci ay demuwaay kon su ngeen fi toogee mag ñab jógee fi bàyyi leen fi ngeen toog fi bal li fi mag ñi bàyyi ngeen di ko sàmm kat wax dëgg yàlla yéen kenn gënu leen a ko rek mën ngeen a toxu ci dëkk yeeg taax yeeg Touba yeeg fu ne waaye bàyyi fii leen mag ñi bàyyi te waaye waat naa ci sëñ Touba ne ku fi nekk toog fi lu ne Touba ak lu ne Dakar ak lu ne Ndar dina la fekk kon jërë ngeen a jëf li ci dolli ko itam lii mbay doon wax nit ku sant Njaay dañu daan wax ne jigéen bi sant Njaay gaynde la góor bi sant Njaay am xar léegi naa waaye jigéen ñi sant Njaay kenn mënu leen a yor ndax dañoo amal xaram loolu nag da ngeen koy dunde fu ci waaye nekk bu ne ma yeesal leen ko seen maam ne amal na fas yoo xam ne ñoo nu mu ko tuddee ron ñu ne ron lu mu wund mu ne sori saña xóor lu ko taxaa def yeeri naaw la jóge fii dem sant Njaay dem fan Dakaaru rumbul maa baag ña ngay gis mu xew nga ànd ak ñoom bubu leen daal kenn ku ne jikko jamu yor deret jamu yor wi juree ko fu mu dem na ko sàmm te yow tey dinaa ne nit ku sant Njaay de fi mu dem yaa ko dafa doxal la ma góor bi jigéen bu mag fu ci waay ne te mel na nga war a mel rek fu soxla ne bu ñu ko yëkkatee dinañu ko
fu lu baax nekk bu ñu ko yëkkatee dinañu tudd ko loolu nag yéen ndaw ñi gën ngeen koo fiddali gën koo fonk gën koo jàpp te gën a jàppante te it ak bokk itam yaar da cee am ak bokk dañuy xamante amante di dimbalante bët bu set na leen bi sant Njaay day amuñu ay sët ay mar lañu am wax nañu ne mag ñu nee nañu am ngeen juróom-ñaari maam yoo xam ne nii fi benn bërëb lañu leen ndax dañoo rey kenn ñu ci def ne kenn ne du ma dellu di nit ñi rey nañu juróom-ñaar yëpp ñu rey leen fi fu leen mooy marité ñoo fa Njaay ñee ca làmbaay loolu it feeñ na fii ndax Baye Ibrahima mii jur sa Moor ak ku ñuy wax Moodu Njaay moo juróon ku ñuy wax Baye Moor jur sëñ Moor woote na fee ca bustaan am góob ñu góob ba jant bi sox ñu nan leen sangu ji ci def ba ñu demee mu Baye Moodu Njaay la Baye Ibrahima doo ñibbi si kat ne Moodu Njaay diyal moom it xamal te it nu maase xam ne lislaam moo foor gën lépp waaye ba fi lislaam nekku ko itam kat kenn yabunu woon kenn yabut woon ci xam Njaay waaw boo gisee tëng teeñ ñoxo Njaay moo jëkk a nekk teeñ ci Bawol teeñ ñoxo Njaay waaye teeñ moom ku sa faal doo mën a daa sant waaye teeñ ñoxo Njaay nag moo dindi loolu ci njàmbaaram ndax dañu da boo masaa nekk teeñ da ngay seet fu la neex ak gox bu la neex ak sant bu la neex nga woo leen yeboon nga ne leen dee leen tibb see fële suuf di ma ñëw di ma jëlal fii ñu yendoo tibb suuf di baagante rek wan ne dama leen a not waaye keroog ba ñu waxee tooñ ñoxo Njaay yow kat teeñ nee na te yaa ayee sëkk bën nag làmbaay teeñ ñoxo Njaay ne man de duma sëkk kenn ñu ne nooy def mu ne ku sant Njaay góor ak jigéen mu ne ndaw booba fetal amut tanu amut ku ne mu daggal yetu si laay fajar ñu gaaw dëkk bi nan nañ leen tënk génn fii ci jëkk génn rek dóor leen ñu noonu lañu leen def par benn rey ba nguur ga jeex mu faru ñu ne tey ñoxo jàpp loolu fiite ko def ak ak njàmbaar ak am xel loolu nag ku sant Njaay ku ne mi ngi ci sa deret waaye lislaam danoo gaaw fii mu ne ba toppanteetuñu ay tooña man day di nekk fa ma dëkk lu ne dañ ma koy wax waaye da wax sëñ Mor mii dama mos a wax loo xam ne nii dama caa sukka bi ndax dafa booba dafa am lu ñuy wax ba jële si man ma bu woomu ba ñëw mu ne ma Mor mu ne ma ndax tur boo muy jariñ ma ne ko tur de boo ko defee nee ñu ku la jàmm mu ne waaye du tee ñu jàmm la ma ne ko waaw mu ne ma baat boobu laa lay tur du tee ñu jàmm la waaye bu bënn mu dee ma ne ko waaw mu ne ma benn bés loolu dama ko teewee nuy siyaar sëñ Mbàkke Madina ci Daaru Kuddus mbooloo ma bari am kenn ko ne sëñ Mor mi nga xam ne séréer bu dëkk ca waxal jàmm la waram di réere mbuum sëñ Mbàkke Madina may kolal ci boppam bu ñëwee fii kenn du jot ci sëriñ bi sëñ bi tax maa ngi ñàbbi daalam sëñ bi ne tëll mu dar loxo bi ci mu ne ko waxal ca kaw man damay xuus ci bal bay taali bal kon du ma dégg bal boobu yéen ñëpp dégg leen pour xuus ci bal bay taali bal buy déglu bal lu leen di waay wax ci loo xam ne ni du lu rafet bu leen taxaw di ko tontoon wax jëf a koy toon waaye koo wax mu wax la waaye koo jëf ku jëf loo mënta jëf loo doon morom du ma sa morom du ay wax koo ko wax mu ne la may du ma sa morom waaye da ngay jëf lu tax mu xam ne doo morom kon na ngeen gën a góorgóorlu ñun ñii nag dañ leen di gunge da ngeen di jàng ci loo xam ne nii bu ngeen wéetatee kenn ku nekk mën a xam ci sa bopp xam ci sa morom xam ci sa maam loo xam ne nii di nga ko mën a nekk waaye loolu du ta du ma ñëw mbaa mbay mi mbaa yóbbu ndax ñun ñii tey ak maama bi ñu mun dong noo fi di mag tey waaye nag yéen fexe leen a jàng seen bopp ba ëllëg fu ngeen mën a toog di man di waxtaan di sottilante ay xel te di gën leen tey dimbalante loolu daal yóbbu wax jaa ngi noonu waaw leneen li ci des nag yéen a ko yore waaw mooy dalee nuyoo bi sa mag yi sa yaay yi ci biir ak mag yi ci biir doom yi ci biir ak jarbaay yi biir sëpp comme li mag ñi wax rek waral daje bu mel nii dégg am baax ndax am na gune yu bari yu ñëw fii tey jii yàlla ba daaru dañ koy dégg kon yar nañoo sant yàlla mbooloo mi ñu boole ba war a ñëw daaru tey yàlla def ñu ci ñëw indi fii
kenn ku ne tey ku dem mën a dem tey di nga mën a waxtaan ci sa maam Mor ñi nga xam ne dañ di sët te ñi nga xam ne dañ di doom te xamuñu Baye Mor ñu di ay sët te xamuñu seen maam Mor te yàlla def ñëw te Màkka xam lu ko indil fii ak lu ne fii kenn ku nekk tey lu ko ni sama nga naa mosuma faa loolu de yàlla dindi nga ko tey jii te di ligg ko dina mi ngi jaare ci suñu yoon bii tey jii kon bu ñu demoon ba ñëwatul fii itam day leen sant bu baax gërëm leen ndax kenn ku ci ne tey ñëw nga ci sa cosaan boo xam ne fii la nga fa war a laaj am ubbeeku ñu pour nga laaj la nga fa war a xam ubbeeku nañu nga xam ko li nga fi xam mën nga koo wax li nga xam ne di nga moo la fi indi di nga xam ne toogaay si bi bu ñëwoon fii te mu taxawoon ak ñu baax ñu taxawoon ñu baax ñu dal ko fi ñu liggéey di yóbbu foofu ba ci ñu am Touba am xale yu jóge Touba ñoo fa nekkal dëkk Touba ñu jógee Touba dañuy jël si sax dugg ci suñu kër yooyu itam bu ngeen jógee Bawol na ngeen jógee Bawol ñëw dugg seen i kër alhamdulilah yàlla mi nga xam ne di nga am sëñ Mor mi neen si kanam liggéeyal sëñ bi suñ ko xàllal na ko yoroo ba cër boobu tey ngeen sàkk ñu ko Touba ba am ko ñu sàkk ko leen cër bi fi ba ngeen am ko man ñee Mbaye Ibrahima Ndiaye chef de village Thiandé gi dafa mënta ñàkk ndénkaane bu ñuy dénk la rek maanaam tuddee ko noonu man jëw maay seen jëw ci Thiandé gi dama leen waxaan daaw yéen di leen ci mboolem ku toog fii te sant Ndiaye kee ma toog war nga moom Thiandé parce que di ngeen ci juddu nàmp bi bokk kon njëkk jërëjëf loolu nga war a toog fii ci biir saa toj ko ñu itam li nga xam ne li ma leen war a toog ci tojal ko ndax li nga xam ne mooy su jotaay bi tey jii bu ne yi xam mag ñi xam lu waa xam mu laaj bu kenn jomb laaj dara werante rek li ci dàq li ma leen ne foo dem kenn ku ne wax na nga bokkee fa nga toll mun a wax sa bopp dafa am jotaay yoo xam ne yii di nga am fekkoo waaye kenn gënu la faa mën a wax sa bopp du kenn bàyyi Idriss Beeg dama bàyyi ak boo suñu penc yi mi nekk mag mu ñëw fu mu ne Matar bàyyi dafa xam ne moo xam ne su la nee damaa bokk ci tëng lii di fa gëb dënn te la génne fee damaa bokk ci mbaar di fa gëb dënn nee na saa bàyyi da doon ab tëng jur na lu ne tëng jur na lu ne bàyyi ne ko waaw mu ne ko mbaar itam mbaar lu ne dëkk ci mbaar nag da ngay mbaar di nga am jaan génne ci nga rey ko te soxla woo ko jóg da ngay mbaar di defee ne léegi ab unku dëkk nee tëng réew da ngay jël sa tëng dugal ci jett ji bu weex la maamam weex yaayam weex ni jaayam weex nee na mu ñëw indi leen lu ñuul indi la tëng bu ñuul nee na kon yaar yii nee na mënee suré na génne ci Bawol parce que ñoo fi daan xëccoo kon ku ci bokk ku ne ku am looy bañ la ku am cër boo xam ne bii dégg nga dañ koo booleeg cër ba nga xam ne dégg nga moom la ñuy dabu am jiital ko dabi sëñ bi ndax suñu Mor ka wax dëgg yàlla boo demee suñu Mbàkke ba di téel ko bopp ba kenn ku bokki boo dee Bawol dëkk Njaay ñu naa xanaa dëkk suñu moo gën nga ne waaw mu mbaaxam ne ak ngóoram sëñ bi itam xam na ne am na ñooñu boo leen téye ci askan di nga am foofu ko daan ci ku baax xamal ko lu baax nga bëgg sax boo leen amee am kon ñun ñëpp loolu la leen di gën a doon yéen xale yi dégg ngeen fi ma waxee dafa xaw a naaj sama njaboot nañ ko fële ndax itam maanaam samay rakk ay chéri doom ñu ngi fi am na ñooy xamante ñoo yéen mos ñu ñëw daaru ñooñu tey ji bu ñu demee loo wax daaru duñu ko wax ndax ñaan loo fa dem noo fa teg suñu tànk ngëneel moo nekk bii xewal moo fi nekk yàlla dimbali ñu nag di nga xam ne moom la leen si bis fàggaloon fii seen yéen ñu fi bàyyi jërë ngeen jëf ndax li ko Mbaye waxee fii jor ngeen lu xew Bawol di ngeen di def délégation ñëw lu xew fii bu ci tudd ñu ba caaya yàlla def na ko jaga bi sunu mag bu wàccee léegi fii am na ñu ñëw fii ñoo xam ne ñun ñu wax dëgg yàlla leen di bokkal njaga fa lañu xam te njaga xamuñu waaye te ba nga ne ñii kat comme bu ñu fi masaa ñëw njaga damay woo maa leen mën a tontu maa leen xamal ndax njaga yónni ma ba tey l'islam loolu la wax parce que bu ñu la jiwkoon fii bu ñu ñëwee foofu dañu fa tey ñoom dañu ñëwoon tey mu def affaire bi dafa xam man nag sant naa yu baax gërëm naa leen tey ji li mbay wax fii rek bu ñu demoon ba ñëwatuñu fii mën ngeen a condition bopp tey parce que lu waay bëgg a xam te ku baax di ko déparé xam nga sëñ Ibra jërë ngeen ko yaa Moustapha Bay da ngeen nekk ci décision bu diis ndax dajale mbooloo yombut di ngeen dem ci nit mu ubbi ko daana leen wax ak yéen ne waaw di ngeen dem ci nit di nga am mu ne waaw te du ngeen ko gis yooyu yëpp nag kuy tabax lu baax jur ngay tayal ba bu njëkk def ma daal yàlla mu nga àjjana tey dama wax ne Ibrahima boo dee defar lu baax muy të sa juróom-yaari yoon yi sa yoon newu ci li nga dafa ku lépp maa xamal ku lépp dara ji dugg na ci te nekku nee na bu ko dégg nee na yàlla da lay dimbali boole la ku ñuus kooku mu boole ko ku ko xam ndax loolu yàlla jaglee ko kooka mu sootal ko waaye yàlla leen dégg man de bu ma sayar ni ngeen ma dimbali ci seen dëkk bii rik waaye bu fi sabab boo am boo xam ne bi dañ leen tëba ngeen ñëw ci man su ngeen ñëwee maa leen ci gën a tëri lu ngeen nar a may nit nag pour su ma ñëwee nit ñaan leen ko mayu leen ko bu leen ma ko may loolu laa leen di ñaan li ngeen di ñaan mooy kenn ku ci ne tey jii lépp loo xam ne lii sa morom jàpp na ci gënu bu mu
ko néeg keneen dama ko da baloon rek na bawaay bu mu laaj lu tax ba ba bu mu laaj it lu tax mu yàmma ko dama def fii baal te yàlla tax lépp loo bàyyi lu ne ku ne na baal lii dina am ni wala doo loo xam ne mooy gën loolee jërëjëf jëf maa ngi lay gërëm jëm ci wàllu sant ñi fi teew mag ñi jaar nañ mu leeral ci lislaam jox ak mbokk yooyu yëpp ñu ngi ko ci gërëm bu baax di ko sant di ko ñaanal yàlla xam-xam mag ñi nga xamante ne yëpp nañ ci kàddu ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a sàmm gën leen suñu kanam ñu fekk ba ca kanam ak kanam ginnaaw bu loolu passé nag ñu ñëw ci maanaam li ñu fi indi wàllu mbokk bi ci ñun liñ ci fàttali ko li ko waral mooy sëñ toujours dañ koy daaru te maanaam li leen sëñ Mor def am li muy yaatu yaatu li mu defar daal defuñ ko bu ñu bëgg bu ñu andee ci maanaam wàllu leer ak fàttali rek ñi nga xamante ne ñoo xamul daal gëstu nañ ci ay mag ñi nga xamante ne bi sëñ Mor di ñëw fii ñoom ñoo ko woon dëkk bi ñu ne daara ñu ko sant 1950 bi ñu gëstoo ci ay mag itam ci war ci mbiri sëñ Mor ndax boo nekkee ci dëkk war ngaa xam dëkk waaw wala nga andi seen saisit bi ñuy gëstu nag ba ci biir ñu ne sëñ Mor ñu xamal ñu ne maanaam sëñ Mor def na ci kër gu mag Njaaréem ak sëñ Touba ñetti at kon kooku li mu am maanaam mënu ko ñàkk am ñu yendoo sëñ Mor benn ku yendoo ko sëñ bu mag bi benn yendu rek maanaam day mën naa defar sa adduna ak sa àllaaxira nga defar addunaay nit ak àllaaxira ay nit wax ma daal nga am yii moom ñetti at ci benn kër mu doog a lakk bi sëñ bu mag bi làqoo ñu jox ko sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha def ci moom li mu ci def jox ko sëñ Mbacke Madina sëñ Mbacke Madina def ci moom li mu ci def
mu yebal ko ci sëñ bi na fi yàgg leer ci barke yonent bi kon lii képp koo xamante ne bii am nga ko dama gisatu lenn loo xamante ne danga koy doon di kon xale yi pour ñu xam li ñu am muy sëñ Mor ñu xam kan mooy sëñ Mor ndax jëlee nañ ci ay mag itam ñu ne ñu maanaam sëñ Mor suuf sii di suufas daaru sëñ Touba jiite na ko fi juróom-ñaari at te dañ ko tudde fu wér a wér ñu ne ñu bi muy jeex suuf sii ñu ñëwee ci mag yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci gox bi bi mu ànd ak ñoom dafa am ñetti màkkaan yu xawoon niroo fii benn bi ñu ngi koy wax sam xooñaan benn bi ñu ngi koy wax lun ngóor ak fii léegi biñ ko yebalee bu ñëw fii ci tund ñu boole ko jaraaf bi léegi mu di ko wër jaraaf bi yóbbu ko benn tund bi ñuy wax sam xooñaan dafa xaw a méngoog fii ñu ne bi sëñ moo ñëwee taxaw xool barab bi rek dana ko fi ñu ma yebal di fii ñu yóbbu ko fi ñuy wax ndun góor mu ngi fii ci ginnaaw fii dafa xaw a maandaw ak fii léegi biñ ko yóbboo foofu mu taxaw mu xool ne barab bi may wërital di fii ñu ne ko kon de barab bi fii benn rek moo fi des ñu dem nga xool léegi ñu indi ko fii ñaari new ñoo fi new bi ak beneen new bi mu ñëwee ba taxaw fii dafa ne màkk jublu tonk mu ne voilà barab bii moom la ñu ne ko kon ñu ngi ñu ne barab bi Serigne Touba jiitoo na ko fi juróom-ñaar kon fii toujours damay wax ni nga dëgg fi sa tànk rek mu ngi mel ni dëgg nga sa tànk ci fas ñi fi dëkk muy xale yi toujours dama leen di wax ñu war doon sama xol moo ni lañ ko amale daal di àndandoo bi wax sa julli yu jotee ñun ñëpp ñu maase ànd dem jàkka ji daal di julli ji jàkka ji yi ngeen di jàkkaarloo nag Sëriñ Mor Njaay moo ko fi defoon ci ak nekkam fi la daan defee ci waxtu yu juróomi ak mboolem mag ñi ko toppoon fii ci Daaru Salaam ñu pare nag ñu daal di ñaanal suñu way dawlu ñu daal di àndandoo dem ci kër ya continué waxtaan wi ci la xéewal yi ñëw ñu daal di xéewlu def cérémonie officielle li waral waxtaan wi nag moo di mbokk gi ñi nga xamante wuñu woon ñi nga xamante ne nii ay mbokk lañ di jege te xamuñu woon li ñu bokk ñu daal di waxtaane ko képp koo xam ne ni amoon nga lenn lu la lënd rek nga daal koy laaj ñu daal di la koy leeral di ñaanal suñu kilifa suñu borom yàggal leen fi. kàddu yi ñu doon yëkkati xëy na suñu xol moo tooyal rek am na bari luñ yëg moo taxal mu demee noonu kon liñ doon fàttali wante suñu bopp rek di ko gën a fàttali xale yi li nga xamante ne suñu borom sédd nañ ko muy sëñ Mor Ndiaye comme kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko ci fi mu jaar ci loxoy Serigne Touba jaar ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Mbacke Madina ba ci sëñ Ibrahima Mbacke maanaam loolu pour fàttali ko kenn ku nekk ci ñi nga xamante ne ñoo bokk daje fii te xamuñu ko noonu ñu xam kenn ku nekk li nga am ku am loo xamante ku am or lan ngay wuti xaalis kon nag dama jàpp ne sëñ Mor or la kon nag dañ ko war a fonk bu baax a baax a baax leneen li ñuy gën a leeral ba tey ci sanc yi nu daaru gëstu nañ ci ay mag muy gëstu yu wér ñu ne bi nga xamante ne ci la jëkkan doon seet si daaru moo Baye Aliou Ndiaye ñoo àndal bu mbalam sonn moom itam xaj na xam na suuf si ban valeur la parce que ci ak dundoom dafa daan wax naan saa bu ma génnee àdduna bu ñu ma yóbbu Touba nañ ma denc si fii lañ ko denc ci sëg yi muy Baye Aliou Ndiaye kooku moo ànd nag sëñ Mor bi nga xamante ne bii sunu borom yebal na ko mu gëstu si fii kon loolu it di nekk loo xamante ne lu mat a xam la daaru it comme ni ma koy waxee toujours dafa nekk dëkk boo xamante ne bii dafa bokk ci suufas Touba ndax Serigne Touba moo ko dëxal sëñ Mor daaru it sëñ Mbacke Madina fanaan na fi ñëw na fi comme nit dafa jaar ci benn barab am jaamu yàlla bu mu fa def barab booba di dekki sàkkaan ak fa mu julli
ndax bi mu jógee Tataguine di ñëw fii am na benn barab boo xam fa la julle woon takkusaan ba léegi boo demee barab ba bu nawetee du sax maanaam du sax ñax barab bu xóot la ñu ngi koy def mandarga xëy na dafa nekk ci maanaam dëkk suñu bokk yi séeréer yi rek waaye am na dëkk yoo xamante ne bu doon foofu la ba fi mu toll def nañ ko jumaa kon loolu it nekk loo xamante ne bii maanaam tiitar la ci mboolem koo xamante ne bii maanaam ci xeetu sëñ Mor nga bokk sëñ Mbàkke Madina fanaan na fi kon loolu it dafay gën a feddali maanaam sell boo xamante ne bii barab bi sell na ko kon xale yi nga xamante ne bii xamuñu ko ñu xamee ko noonu te xam li ñu xam li ñu yor lan la may comme li nga xamante ne bii moom laa bëgg a leeral itam maanaam fi tour de famille surtout bii képp koo xamante ne bokk nga ci maanaam boo déggee yii rek dafa am yu baree bari yoo xamante ne daf ko war a def ci yow ndax dafa war a def ci yow maanaam nga xam ne yow ci sëñ Mor nga bokk war nga rus a génne ci sa làmmañ loo xamante ne bii dañ koy jombale ci sëñ Mor war ngaa dox ci sa tànk loo xamante ne bii dañ koy jombale sëñ Mor war ngaa rus a xool ci sa bët loo xamante ne bii dañ koy jombale sëñ Mor ak mboolem cër yoo xamante suñu borom daf la ko dénk nga di ci jaamu yàlla rek lépp loo ciy jëf rek war ngaa xalaat ni lii ndax mbégam sëñ Mor mu ngi ci wala nekk ci ndax sëñ Mor kat wàlliwu la woo xamante ne bii nekk naag mag ñi ba jóge fi taxamuñu bi mu fi jógee nag ci la ñuy doog a xam lan la ñu aman kon nag bi ñu demee ba nga xamante ne xam nañ li ñu aman kon dañoo war a topp ci ay jeexitalam ngir ñu dabuwaat ñun ñi nga xamante ne jotuñu ko fekk wala boog as tuut lañ fekk ci ñoom ñu jàpp ne kon sëñ Mor daal wàlliwu la woo xamante ne bii sunu borom moo ñu ko baaxee mu feeñ ci loxoy Serigne Touba dellu siwaat ci biiru xeetam ci biiru ay mbokkam ngir xettali leen ci àdduna ak àllaaxira loolu ñu bàyyi ko xel bu baax comme ni ñu koy waxee sunu mag bi nga xamante ne mooy sunu kilifa di Serigne nekk fi lu xew Bawal rek dafay dem waaye lépp loo xamante ne bii xew na Bawal dinaa ko yëg damay ruus sax léeg-léeg dara dafay xew daf ma war a na woo pour ma fekk si ko fi mu ne ma nangam ak nangam mais day dox ba sama kër nuyu ma ne kat nangam xew na Bawal dama cee dem kon loolu nekk na loo xamante toujours man bu ko waxee bay dem sax damay rus ndax woyof goo xamante ne woyof na ko nga xamante ne bu fekkee roy nañ ci moom rek du ñu dajeeg sëñ Mor ëllëg mukk di rus loolu lu ma gis la ci moom te di ko ñaanal yàlla it yàlla gën ko fay yàggal di sant yàlla itam bu baax a baax ndax xale yi nga xamante ne bii nekk nañ daaru wax dëgg ci yàlla dama ci sant yàlla bu baax a baax ndax yàlla dimbali ñu ak mbaax ak sëñ Mor ak defar ak sëñ Mor boo xamante ne bii xëy na fekkewuñ ko sax waaye feeñ na ci ñoom ba doo mës a dox ba dégg ñu nekk ci benn jataay du xuloo wala nga dégg ne nit génn na dem feneen ba def fa lu mu warta def loo xamante ne bii aw safaan la boo xamante ne buñ ne daaru nga dëkk rek nga dégg ko da ngay rus loolu yàlla dimbali nañ ci ak mbaax ak sëñ Mor ak defar gum ñu defar loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di dolli itam xaj na comme wax mbooloo mi fi daje it di xamal ne itam maanaam sët yi nga xamante ne ñoo sëtoo ci sëñ Mor te dëkk daaru am na benn mébét boo xamante ne dañ ko mébétan daaw ba def ko muy sos benn kuréel boo xamante ne bii maanaam chaque année dañuy daje ngir seet loo xamante ne bii lu ñu war a liggéey li ci kër gi ñu def ko daaw lañ ko commencé daaw bi ñu dajee li nga xamante ne ñoom xale yi def nañ ko ci seen ñaq nekk na 200000 loolu it ñu ngi ko gardé ren itam dajewaat nañ ngir loolu ñu bëgg koo feddali dañ ne nag loolu bu xamante ne daje na néeg bi nga xam ne mooy néeg sëñ Mor parce que ci ni ko sëriñ ni waxe ci néeg bii la sëñ Mor wàcce ab liggéey ki nga xamante ne mooy rakkam di suñu waajur di sëñ Abdou Karim Ndiaye fii la mujjee jóge fi dem Caajaay dellu si waatut fi ba keneen ni mu ñu beetu waa kon ñaari wàll yëpp fii lañ mujj ñooñu itam ñu dajale ñu ne néeg bii la ñu bëgg a defar ngir lii rek ndax xam nañ ne yàgg dina am ay kilifa yoo xamante ne war nañ fi ñëw wala ay ñoo xam ne njabooti sëñ Mor lañ war la ñoo ñëw pour nemmeeku daaru bu ñëwee fekk fii daal ñu taaral ko taar boo xamante ne bii dina méngoog jamono loolu it maa ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm te di leen ci ñaanal yàlla jàppale leen sàmm leen ba li ñu yéene suñu borom kattanal leen ba ñu mën ko kon lii bokk na ci kàddu yoo xamante ne bëgg naa ko doolee leeral di sant itam maanaam soxna yi ñoom itam wax dëgg si yàlla seen waar ñu ngi koy bay bu baax a baax ndax toujours dama koy wax ci sama waxtaan ma ne maanaam l'islam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy gane àdduna dafa fekkan jigéen ñu tuburankeel ko lool mu ñëw yëkkati leen teg leen ca kaw kon ñoom itam cër boobu dañ ko war a xam
dañu am rôle boo xamante dañ koy suyee ci l'islam boo xamante ne rôle boobu bu yàqoo rek l'islam dafay nërmeel waaye rôle boobu bu baaxee rek l'islam dafay gën a jóg ci kaw koy soxna yi loolu it ñu ngi leen koy dénku di leen ñaanal yàlla sàmm leen bu baax a baax ba lépp loo xamante ne bii cër la bu ngeen war a doxal ci l'islam rek yàlla kàttan na leen ba ngeen àggale ko lii moo nekkal kàddu yi nga xamante ne bëgg naa koo leeral tey jéggalu bu baax itam kilifa yi fi teew ndax xaj na waru maan a wax waaye dina am tolluwaay boo xamante ne kenn ku nekk dafa am cër boo xamante ne yow yaa ko war a leer waaw lépp loo xamante ne bii itam dëng na ci rek ñu xam ne mat a dégg doomu aadama la lu ci jube it ñu ngi koy sant yàlla ak yore ba Serigne Touba ak Serigne Mor Ndiaye ñu ngi leen di ñaanal yàlla yéen kilifa yi ngeen gën fi yàgg dina gën a tette bu baax a baax yàlla bàyyi leen ak seen xel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf daara ak jàkk dëkk bu mënee tey saxal fa la ca war dëkk ba day gën a avancé waaye du dellu ci kaw am na itam ku jar a sant jërëjëf ñu jaajëf ndax am na xale ñoo xam ne yu bari xamuñu ko ak mag ñi sax ndax ñun ñi daanaka ci daara ji lañ yaroo ba wàll liñ fa xam bariwul ndox gi ni mu demee yëpp daanaka lu bari xamuñu ko may laaj xam comme ñi fi daje nii jaayeen ñi fi daje wax waa Nduróog a ngi fi waa Càndigee ngi fi waa Njéen ñi ngi fi maanaam ñooñu ñi fi jaay ñi fi daje maanaam ña soqe ko woon ci jaay Càndige te nekkoon foofee ba seeni doom ne fi wala seeni sët ñooñu laa bëggoon xam ne am ci leerte bañ gën a koo xam bu baax waaw defe naa ñeenti dëkk yooyu ñoo fi daje wala de maanaam njéen laaj bi ñëw na fi ñu ko soxla waaw njéen xam naa boo ko waxutoon sax ñun ndaw ñi ñu laaj waaw comme wax nga ko da nga ko waxal ndaw ñi itam daanaka loolu dafa am noonu daal niñ ko umpalee man mi ne laa ko umpalee xam boo yorewut ba wala yu bari mbokk doo ko xam ñu fa yor xam waaw defe naa dëkk yooyu ñoo fi daje ñu fa yaroo te waaw njéen Ndame Nduróog waaw kër sëñ Mor kër sëñ Mor waaw Càndige Càndige waaw defe naa ñooñu ñoo fi daje waaw léegi nag ñooñu ña fa jóge xam nga seeni doom fa jóge wala seeni sët seeni doom waaw ay doom moom bëreetul xanaa sët waaw sët ay doom moom bëreetul waaw waaye ñooñu ñëpp nag nga lim ñeenti dëkk yooyu yëpp Càndige lañ soqi ko ñëpp Càndige lañ soqi ko kenn joxal sax ne kenn génn ci Càndige waaw ndax menn maam lañu am soxna kaay nii am na yoo xam ne dañu ko màgg ci famille bi bëri waaw xam nga ñëpp ñi ngi sos ci mbaar màggat ci mbaar màggat moo sañ ci Càndige ndax comme ni ñu koy waxee nii Càndige bu jëkkoon bi góor xewee suñu maam mbaar màggat moomu dafa nekkoon ci góor gi bi mu demee nag di dem nag ba góor gi jeex nga xam ne fii mu nekk tey mi ngi mel tey Macky Sall mi yoroon réew mi ba ñu ne daal jeexal na ñi ànd nag moom nag fu ne nekk comme ki nu ànd lan dem na nan seet fu ñu jëm mbaar màggat nag ñëw Càndige ne moom dafay bëgg a dëkk si li tax Càndige amul foofu ñu ne ko fii de buur ne ko fii de mën nañ la fee daggal waaye liñ la fi daggal lu bari nit day waru fas dawan ko ba séenatuñu ko ci penku ak ci sow ñu daggal ndax booba duñ béy jetti la rek dañ ci daa sàmm seeni fas ak yooyu ndax moom daawuñu béy booba nag moom lañ daa def mooy boo yorale sa gétt ak nag romb leen ñu am nañu fi ponk yooyu dañuy wax dawal lu nag tànn ci yi gën a rëy bu ñu ñëwee ñu rey di lekk ba mu jeex booba moom daawuñu béy ñoom loolu ci loolu lañ daan dund waaw bi loolu amee nag ba xam ne lislaam ñëw na nag léegi liggéey xew ñii nga lim maanaam arawaani mooy sëñ Moor ak Kër Masamba Ndumbe ak Baye ji faatoo ñooñu arawaani ñoom ñëpp mooy seen maam arawaani jóg ñëw sanc si Njaasaan fekk nag maam Masamba ca kawe yi Juuf mii dëkkan Njaasaan Kër ba paate da di aw xeetam mu ñëw fekk si ko fi ca kawe moo ànd ak
moom ba ñu daggal ko suuf soosu foofu suuf si yaatuwut ba loolu amee ñi ci soqi ko mooy maam Masamba Dumbe maam Abdou Ndionge maam Momadou Ndiaye maam kële Baye mu Ndiaye ñooñu ñëpp arawaari lañu soqi ko mooy ñi fi Njaasaan ba loolu amee kële nduroo kële moom tuddati Biram Ndiira moom itam jóge Càndige ñëw sañ ci si nduroo Biram Ndiira mooy Baye Ibrahima Ndiaye Baye Cheikh Ndiaye Baye Ousmane Ndiaye Baye Sadali Ndiaye Baye Ablaye Ndiaye Mor Ndeela Ngijaan ñooñu ñooy famille Biram Ndiira mooy Assane Ndiaye ñoom ñeeg yooyu xam nga foofu jàll maami kii Mbay maam Masamba Biram jógee Càndige dem sanc fu ñuy wax cuuruur moom it nefa di béyee ko sàmm waaw may sama maam Biram Saasum moom itam booba sëñ Modou Fall Kanaar fi nekk di teeñ mu ne comme ñooñu dem na mu ñëw ne sëñ Modou Fall Kanaar may dama bëgg nga daggal ma suuf moom it looloo ko indi sëñ Modou ko boo demee ca dëkk bi ne ca taatu kër tooli taatu kër galaay bay fii bu la waaw ndax loolu la ko waral mooy booba buur it du béy booba sëñ Modou Fall Kanaar mi fekk si buur bu teeñ la du béy mu ne ko tool yaa ngi fa la neex tàmbalee fa la neex yem noonu ñooñu ngay wax noonu ñeenti sanc yooyu yëpp kenn gi la ñu jóge sanc fi béréb dem fa di liggéey ak jàmm yàlla dafa am nag ay gën a jege ñaata daa am ñoo xam ne nii seen ñoo bokk ndey ak baay am na ñoo xam ne seen baay yi ñoo bokk ndey ak baay waaw moom foofu ci biir fan ci foofu dem rek noonu la demee ndax maam Masamba Dumbe sëñ Mor la am Baye du ko bari nañu sax waaye ñi ci bari dañoo génn àdduna waaw kii Mamadou Ndiaye moo am Yibra Fatou ak Jib Fatou ñu bokk ndey ak baay mooy maami gaay yi Yibra Fatou ñoom nag ñoom nag ñoo ak sëñ Mor ñoom moom Masamba Dumbe seen maam ñoo bokk ndey dañoo am te foogaan nañu ne bañ fay sant dëgg sant Njaay du bay waaw ñu bay loolu tax amuñu suuf waaye ba ñu fay sant fekk dañoo bëgg a bay suuf yi ñëpp dañ ko moom léegi nag ba ñu jabootee te nag bay xew moo indi sant xam nga sëñ Ba bu mu nekkee moom xaw a bëgg kii dafa daal di ñëw sanc fii rek li ko indi fii mais itam kenn ku ne xamu ne dafa daal di waaye ñëpp moom Càndige daal mooy daal mooy fii mu ne moom ku sant Njaay moom Càndige googu it léegi laa koy wax nii xam nga yibbu mais ron fa ne ñu def ko village waaye village bi bokkut ak moom Càndige maam Masamba Dumbe waaye Baye Samba nekk na fii moom Càndige léeg-léeg nga gis léegi nit ñi di xaw a boo faloo fal say mbokk ak yooyu ab ñii bu ñu bokkoon dara nga indi fi jàmbur nga mën naa loo sonal bu ñu waxtaanee am na loo xam ne nii mën na koo faj te duñ ko fay mais ku ci fekk jaxaay bu bokkee moom ñu jur bu dem naa ko bàyyi ñu parce que ñu mooy léegi la waaye ñu sant Njaay dañoo am loolu bàyyi may sa Fatim moom na Càndige waaye bu ñu masaa day daje bu xew-xew masaa am bu génnee day daal di génn fu dina ku sant Njaay génnal ku sant Njaay may nu bàyyi naa ji na jóg leen nu dem mun ñu sant Njaay jóg leen nu dem waaye booba dañoo amoon sañ-sañ boo xam ne bii moom kéemaan la te itam wax dëgg yàlla joxoon leen baat ndax baat ba it mooy dañoo boole woon ànd dañoo àndante daawuñu warante daawuñu ñu làkkonte ku ci masa nekk ci loo xam ne nekkut loolu rek dañuy dal ci sa kaw waaw moom wax dëgg yàlla ànd bu rafet la ñu àndoon ànd boobu bu nag wax dëgg yàlla bu ñu sañoon itam ndax ñun ñii fi des itam loolu la ñu yàlla boole fii mu nekk loo mbay néeg yi bu nii lu fanaan ci ñoom yendu si ci man lu yendu si man fanaan si ci ñoom kenn ci koo xam ne fii mu ne it ndax cër yooyu daa amatul léegi ndax fi mu nekk mbay mii biir këram bu ma ko ca fekkee du wax lu mu mën a doon day lu waay di wax day waxal ak moor yibbu mii doon
cër yooyu la koy maanaam moo bareetut loolu te it foo mu ne moo loolu mooy li am njëriñ ndax dañuy wax ne boo toppul kenn du la topp kon toppe moom du wàññiwul dara kon ci biir loolu itam comme lii ma doon laaj jar na yéen xamante fi mu ne ndax day am yooyu mën na ñàkk ndax tey fi mu ne dama yàlla baal tey bërki démb rek bi soxnaas ba Seynou si kii bi ma Seynou nelawee xam nga nun dañoo toog ñuy xalaat nañu waa kër Baye Abdou Karim Jib Njaay mi ak Saliou mi ak ñooñu ak Ousseynou ku ci mag am na kul ma ne daal defe naa ne Jib Njaay mag ñooñu waa kër Baye Abdou Karim ñoo mag Ousseynou ñu calcule tudd waa kër Baye Ablaye Ndiaye ma ne waa kër Baye Ablaye Ndiaye da xam naa Cheikh Ndiaye ñu ci des ñoo mag Ousseynou waaw lii lañ koy calcule bañ ne kon Tafa Ndiaye Mbaye Ibou moom moo fi sës ndax moom itam Ousseynou ko mag ñu jox ko kër ga loolu nag yéen day baax ngeen xamante ko seen biir tey ndax loolu du mën a ñàkk allah kulli alim du mën a ñàkk waaw te lu jar a fonk la fii ne itam waaw maanaam war ngeen a fexe ba xam ne diw nii ndax fi mu ne defe naa ne su ma jiwumut ñi fi daje tey ci ñi sant Njaay defe naa laay Njaayam saala ci ñoom wala ci doom yi waaw laa yaakaar ah waaw laayam saal daal jàpp naa ne tey ci doom yi moo fi mag ay doom ndax ñenn ñi dañ ay gone lañ waaye dañ di bàyyi waaw ku mel ni Tafa Njaay mais gone la waaye day bàyyi laay ñii fi mag loolu nag war ngeen koo mën a xam toppalante ko ba lu dara seen kaw ngeen ne bi yaa moom loolu ak ñii tam suñu bàyyi la ñoom bàyyi saan ñii ñoo waa kër ñooñu ay bàyyi lañu waaw ñooñu ay bàyyi lañu waaw ñooñu ay bàyyi gone lañu waaye ay bàyyi lañu loolu nag moom da ngeen ko di jar naa xam ne foofu it mu leer na fi tuuti diggante sëñ Mor maam Aminata Thiam ak Baye Abdou Ndom maanaam ñoom ñaar ñaata góor lañu am ñaata góor lañu Aminata Thiam ak Abdou Ndom mooy sëñ Mor Baye Abdou Karim ñuy wax Astou Gueye ko mooy yaayi Njaga Njaay Ndogoy Juuf yaayi Mbaar lii dund ba ñeent ñooñu laa xam ne moom la ñoom ab ñooñu am ak moom ñu ngi caam loo xam ci loolu ñaata la ñu am daal moom daal ci ñaari góor yi ñu xam ci lu wér daal maam mooy sëñ Mor Baye Abdou Karim waaw loolu moom moo nañu wér réew nag Baye maam Masamba kii Baye Ablaye Ndiaye moom dafa bokk ak ñoom Baye Ablaye Ndiaye dund Ablaye Ndiaye Ablaye mais ñëpp Touba maam Abdou ko jur laa la wax waaw moom laa la bëgg a wax ak ñi moom itam waaye Ablaye itam kii ji luy dudd benn bu góor la waaye Ablaye benn bu góor la bàjjen Fatou Gueye bàjjen Anta Ndiaye bàjjen Ami Ndiaye ñii la Baye Ablaye bokkal benn ndey waaw bokk ak sëñ Mor mii ak Abdou Karim benn bàyyi waaw ñooñu jiit loolu la demee waaw loolu jara leer la waaw loolu la demee moom
waaw kay Njas kay wax Njas ayam laay ñoo bokk lay moom la papa yaay moom la bàyyi ji faat tudde naar mais tudde naar moom la naaram papa yaay bi naar moomu Mbàkke la nekkoon waaw ji duusu moom amul woon doom loolu leer na jib maam Moodu la ak maam Abdou ñoom ñoo bàyyi sàmm Abdou Ndaw muy bàyyi sàmm Xarifaan moom la jëriñ moo jur moor bi moom sax sëñ moor lañ ko joxoon moom sëñ moor la koy leen moo def suñu tool ba ñu koy liggéeyal doonu ñi nga xamante ni itam dañu tudd rek nekk ci liggéeyal suñu tool waaye xëy na dañoo ñëw saytu bu baax ba yàlla def tey ñu samp ay dëkk ñu ngi leen dund di sëñ Tuubaa léegi dama bëggoon xam njaay Jolof la ak nu mu def ba dugg si Bawol ak ñaata lañ ñuy ñëw Bawol nii ndax sama baay nee na ma bi nga xam ne dafa am na tey yóbbu sëñ Mor dañ ba mag ñi dañoo daje ne ko taaw kenn du ko yóbbu mu yóbbu Baye Abdou Karim mii fa jëkk sëñ Mor moom Baye Abdou Karim ma jëkk sëñ Mor njaarim waaw Baye Abdou Karim ba mu fa demee booba sëñ Abdou nee na njaarim ab dongo benn dongo boo xam ne bii ndox mu ñu naan sax bu di booba bu jigéen di sebeti dañuy dékk seen loxo mu di leen ca may ñuy naan ndax boobu ndox sax amul njaarim waxumaa nañu njaarim bi dafa metti am na ku mu ko boolee lan sax ñaar la ñu woon man dama koo fàtte ci ñi sant jaay damaa xamul kan dama koo fàtte waaye sëñ Abdou nee na ba ñu jógee njaarim di dox bay si nee na kenn bu ñu agsee bi maam Abdou Ndioga gisee bi maam Thiam gisee Baye Abdou Karim dafa yuuxu
ne tànk yi naaj yu mu doon dox yooyu dafa rucc ku ba tànk yi nga jàkkaarloo daanaka yax yi ndax booba na jaar yëpp naqari sëñ Mor nag ne sëñ ne maam du sama baay li nga ni sa rën dara du ko dindi boo ma yóbboo man dinaa fa toog mu ñu daal di yóbbu sëñ Mor jaarim sëñ Mor ne ñetti at la def sëñ Touba nelaw nee na ba mu nelawee góor gi Ablaye Touré yow xam nga kii ba waaye Ablaye Touré moo daa yor karbati sëñ Touba yi nee moo ñëw na dem leen ñibbi àddina tukki na sëñ bi dem na Touba fu waay dëkkan demal ñibbi sëñ Mor ne def naa ñetti weer njaarim yoo xam ne ci taatu sàkkat yi laay fanaan ne du ma ñibbee mukk man loxoy neen nee ma gis genn góor gu mag mu ne ma waaw ndongali foofu bàyyi ko ne ma ne ko man de booba li indi turu burdi bi mu ne ko man de maa nga bàyyi ko fu ñuy wax burdi ca Bawal te ñu maa joxoon sëñ bi te mu nelaw te ban bëggumaa ñibbee loxoy neen góor gi ne ko ah yow de dinaa la dimbali sëñ Modou Sa dina fi ñëw bés sàngam bu ñëwee ba mbooloo mi nuyoo ba wër ko ba ñëpp jóg toogal dina la laaj nee na bi ñëwee ñëpp nuyoo wër ko ba bàqudee ba jóg mu daal may fettu si ne ma ndongal yaay kan ma ne ko man Mor Ndiaye laa tudd mu ne ma foo bàyyi ko ma ne ko fu ñuy wax Bournding man Abdou Ndiongé sama baay moo ma fi indi woon. ñaareel ba leneen li dama koy encouragé ñi nga xamante ne xam nga tey ñëpp sant ñu jaay nit ki mën naa sant ñi ngi wala mu sant mbay wala mu sant neneen bokk ci njaay gi ñuy waxtaan naan njaayeen mu ba jéggi bopp waaye dañ ne mbokk ndey moo ko jur mbokk ndey ko jur tey man sama doom mën naa ko may ko sant fay mu dem waaye doom yi war naa ñëw ci tuuru njaayeen bi waaw ndax njaayeen gi man moo waral lool ndax da nga naañ ko doomi baay Ablaye Ndiaye moom mooy sa waajur doomi papa Ndiaye mooy sa waajur waaye sa baay fay la sant loolu moom dafa jar a fay xam mën nañu wax te njaayeen gi yaayeen am ko sant ñi nga gis ci boppam waaye mbokk ndey ko jur nit ki mën nañu la wax mais sa cosaan lay lay wax voilà sa cosaan lay wax parce que fooy takk soxna da ngay xool am loo fa naw mën ngaa xool njaayeen gi xool ne ñii ñu ngi leen tudd Sëñ Tuubaa dafa si yéene cee bokk léegi nag kooku ëllëg ak si biir kooku ci yàlla def wala mu def ci sa doom bi da koy soññi muy continuer te loolu mooy yaatal affaire yow Baye Ablaye Ndiaye mooy sa mooy sa mooy Abdou Ndiaye Baye Ablaye Ndiaye mas na maa jógee Ndewa ànd ak sama benn ñu dox ci dab ki ma àndal daa def pas doon nuyoo Baye mu ne ko déedéet daa di may xam ne ma kii du Mbaye Ndiaye mu ne ko ah mu ne ñëw léegi mu ne ko yow mu ko yi parce que pa mooy pa ba ca rom mooy pa ba ca rom moom daa amul pa mooy pa ba ca rom pa mënoo ne sëñ bi mënoo wax leneen leen xam naa ko man moom leen xam naa ko man xam daara si yor laa ne am naa ko yàlla def na am naa ko ba nii ma lay waxee yow nii yàlla suturaal na ma ba du ma gëj ñaaw du ma gëj waaye daal lii askanu Bawol moom seen naa jëm Sëñ Tuubaa ñoo fees daara yi ñoo ko gën a am jom man nii ma lay waxee yow nii te jiite daara si ñëpp ya ca Koungheul daara ñu mag xebel yaa ngi dégg te jiite daara ñu mag bii mbeewaan la def mooy daara waxee léegi kon dèjà ñun deret fu mu dem danañ bokk yi nga xamante ne duñu bokk ci yàlla duñu bokk ci yàlla loolu moom nembi ko naa atam juróom-ñett boo ko nekk ñu jàpp nii ma lay waxee yow nii daara ju mag ji Koungheul boo nekk ku ko jiite xemele ko muy Ibrahima Fall ñu Fall ak yow Ibrahima ak ko topp ci moom ak ñeneen ak ñeneen daara yi itam boo ci wëree kii mbeewaan la dëkk boo demee ba nekk fee Abdou Karim a ngi nii barki démb Diallo moom Moussa Dia kon loolu góorgóorlu bi ak xañtu lu baax rek sëñ moom samp na ko waaye day góor neex ndax ñoom ñi ngi fee boo nekk ñoo ko jàppale yàlla yàlla comme mas naa gisante rek yow ndax am na fu ngeen daje. CCS waaw waaye bu ko xamul sax ne. ci sëñ Bakary. waaw man ñëw naa fa jëndi bagage ñu taxawul ma ko toppatoo ko moom ni mu waree wax dëgg yàlla teg ko fi kii xëy na itam booba am na lu mu gis lu mu gis. waaye seet naa jëm suñu tool bi ma jëndee bagage ba pare dama taxaw ne te bagage yi lu mu gàtt moom ëpp na million waaye ñoom ñoo ko taxawu teg ko fi ñu ko war a teg ba pare am ci ñoo xam ne dañu ànd ak man wàcceel ma ko léegi nag bi ñu jullee bi ñu duggee si jumaa yi mu xool ma ne ma on ma xàmmee ba mu yàgg mu ne ma fu leen mbiyee nga ma ne ko waaw mu ne ma gis naa la
yal na yàlla mot ndax man maa ci gën a nekk xam daal waaye nag su ma fi fekkee sama kalifa daa war a ma wax ci gën a xam. boobu jël na parole ba jël na ba pare. leeral na fi leeral yu am solo. waaw. leeral na leeral yu am. ndogo yu jaar yi xam nga ñenn ñi dañoo xaw a wér a di ci des tënk-tënk bawal moo leen téye man mii sax sama kii mayu ma ko waaye damay forcé di ànd ak yéen waaw léegi tey tamit Fatou mii li muy leeral ba tey it man dinaa ci ñam ndax bu fekkee ne yow sa yaay dafa bokk ci tënk dem sëyi feneen ay doomam sant Faal wala ñu sant Jóob wala ñu sant Silla ñooñu war nañuy ñëw ci tuur bi. moom mii man sama koo laaj ma ne ko yow tuur bi ci nga bokk. waaw waaw moom ci la bokk wàllu kër baayam tey la doon laaj waaye wàllu kër ndeyam. wàllu kër ndeyam nag moom ci tuur bi la. waaw ci tëng la. waaw waaw moom ci càndige la. waaw loolu tamit mat a bàyyi xel dañuy am ñoo xamante ni seen yaay dañoo jóge tëng dem sëyi feneen ñooñu seen i doom dañoo war di ñëw ci tuur bi waaw parce que tuur bi dafa am ginnaaw tëng dafa yaatu waaw loolu man loolu rek laa ci bëggoon a leer waaw loolu tamit am na loolu wax marqué ni moom li yaay boo li yaay kii li yaay kële li yaay fan yaa ko waaw mu ne kii sant jaay bi liggéey ci sant fay waaw kon ngeen yaay lu ko fi kon yaayam ak mu ne yaayam man nag sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp ndax man wax dëgg yàlla sama cànne yii dama leen a sant lool gërëm leen bëgg leen sama xol ah man tamit may bànneexu ci seen biir ma sañal tamit ànd bii daal bu ñu sañal lépp loo xamante ni nii rek yéene nañ ko ci rek yal nañ ci yàlla defal lu koy sama njaay defal nu ko tamit mu yàgg lool di wax code nii waaw moom dafa bokk ci tënk ña Fatou Gueye Ndiaye Ousmane Ndiaye moom ñaar bàyyi bi kii it Birama bokk benn baay moom Birama bokk benn baay ak Mor Ndiaye mii ñu jox ko Ndiaga ak Mamadou Ndiaye moom kii ñoo bokk ndey ak baay mooy Kodou Ndiaye salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi seen kilifa yi nekk ci jataay bi di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu téwér yàgg ñoo gunge yàgg ñoo xamal ndax li nga xamante ni moom lañ fee xamuñu ko ñu koy xamal kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax ñu yàgg fi bu baax a baax a baax di sant yàlla nag bu ñu dajale waa terrain ndax ay ateet ñu commencé ko di ko def saa bu ñu ko defee rek ay njëriñ rek lañu ciy gis lu baax nag saa boo ko defee lu baax rek moo la koy fekk tey nag ñu ñëw fii ci Daaru lu dëkk boo xam ne dëkk bu barkeel la ñu ko ñëpp waxee ndax li fi mat a wax lépp kilifa yi wax nañ ko te yaakaar naa liñ fi wax lépp rafet na te liñ fi wax lépp noonu la demee bokk ci pàkk yu yoo xamante ni pàkk yu barkeel la muy pàkku lislaam boo xam ne nga xam ne mooy suñu maam Sëñ Mor Ndiaye dafay ñëwoon sanc ko ngir lan dundal lislaam ak liggéey jaamu yàlla ndax li bàyyi ji doon leeral sàng bërki démb rek am na ku ma koy laaj waaye dama ko tontu rek ci aw fit rek waaye liirumaan sax ndax daf ne ma sëñ Mor moo sanc daaru wala sëñ Mbàkke Madina ko sanc yóbbu ko ma ne ko daaru de jàpp naa sëñ Mor a ko sanc te booba xawmaan sax nu mu demee waaye dama jàpp ne sëñ Mor a ko sanc waaye kooku sax bokku ci njaayam dañoo dégg naan suñu kilifa bi daaru dafay rek mu ne daaru googu mooy daal mooy ko daaru salaam lañ koy wax de koy wax daaru salaam ngawaalu mu ne ma sëñ Mbàkke Madina ndax moo ko sanc moom sax daf ne man damaa jàpp ne dégg naa ko waaye damaa jàpp ne sëñ Mbàkke Madina da koo sanc yóbbu fa sëñ Mor ma ne ko ah man de loolu de wóoruma de waaye daal li ma mën a wóor li ma yaakaar daal mooy sëñ Mor a ko sanc muy lu am solo loo xamante ni tey bu ëllëgee fu ñu ko waxaat dinaa ko mën a leeral kon daje yu mel nii day am solo boo gisee ñu naan tuur famille lii dafa baax ndax famille bu ñu tasaaroo ca xamante wuñ njariñ du feeñ bu ñu xamantee dañ jariñante dañ dimbalante dañ mottalante kenn ku nekk loo xamul sa morom dina la ko xamal ndax ñëpp mënuñoo maase xam ne ki day xam lii kii xam lii kii xam lii ñu dajale ko xam-xam bi ndax alxuraan du tedd ji bi muy wàcc suñ borom wàccewu ko rek da ko wàcce ci xobi garab yi
ba ci yàgg mu wàcce ko par aaya kenn ku ne di jàpp bu mataar jàppee li ma jàpp kii jàpp li ki jàpp li bañ dajale ko mu nit kaamil noonu la ñëwee mbokk yi noonu lay demee kenn ku nekk la nga xam da nga koy génne ba ñu dajale ko ñëpp amee ca xam-xam kon ñu leen di sant bu baax a baax yéen mag ñi itam lii nag wax dëgg yàlla lu rafet la nañu ko fonk ñun ñi nga xam ne ñoo di ay ndaw ca des fi ndax mag ñi kat gën ñuy gunge rek ndax sama maam bi ñoo ne daan wax naan gunge de yegg di ca baax kon nag nañu góorgóorlu bu baax roy ci ñoom xool ni ñuy doxe xool ni ñuy waxee ni ñuy waxe ndax de damay wax toujours ñun de suñu maam yi ca démb yaafu suñu bi nga xamee ne l'islam ñëw na itam Serigne Touba mi nga xam ne tey ñëpp moom la ñuy tiitaru bi mu ñëwee it am nañ ci cër boo xamante ni fu ñu dem dañ xam ne ñun am nañ ci cër ca loolu moom dëgg bu wér a wér la ca lañu ko may tey fii ñu barab bi ñu daje tey muy barabub sëñ Mor mën nañoo jàpp ne ci sëñ Mor la tàmbali ndax famille kat suñu borom mooy baaxee kenn ca famille ba mu nekk koo xamante ni tànneef lay doon muy fadlu taxsis ni nga xamante ni noonu la Serigne Touba nekke tànneef ci Maam Maaram noonu la kon sëñ Mor nekke tey tànneef ci suñu askanu Njaay tënd yi kon loolu cër bu ko yàlla jox la ca it ñun ñi nga xam ne ay sët lañu nangu nañ ko xam nañu ko suñuy maam itam nangu woon nañ ko xam nañu ko ba toppoon ko yàlla dimbaloon ko ay mbokk ñëpp déggal ko waaw ci liñ ko déggalan nag muy loo xam ne lu baax la muy lan liggéeyal Serigne Touba ndax moom diiru bi mu fi nekk liggéey Serigne Touba dong la daan def di yóbbu addiya boole ay rakkam ñi mu bokkalan ak ay mbokkam itam ci loolu lañ leen daan xiir waaw ñi nga xam ne ñoom la bokkalan kër Serigne Mourou Saïd dañ ko toppoon ñi nga xam ne itam dañoo bokkan feneen itam téewut mu bokk ak ñoom li ñu bokk ak ñoom ba pare bokkaat ak ñoom kër Serigne Touba loolu moom ñu xam nañ ko bu baax a baax ca li ngeen wax fii daanaka Serigne Mor dencutan dara amutan dara lu mu liggéeyaat yu sëyër Serigne Mbacké Madina te kon tey cër boobu moo ko may nii ndax tey bu nëga ni fekkoon booba mu yor ay ndongo yor lu mat junni ndongo booba yàlla jox na ko cër boo xam ne cërub dara jël comme ci jamono yi léegi jii ni sëriñ siy def ndax dañuy dongee dañ leen di liggéey den dox ñu tabax seen i kër yu baax yor seen i oto waaye jamono bu sëñ Mor kat soxla wutoon dara lu ñu liggéeyaa yóbbu seen Tuubaa kon loolu tey moo waral tey mbooleem ay dëkkam boo ca demee danga naan kat loolu tur yi fi mu yegg boo demee ci dëkkam danga naan sëñ Mor bi ñu tudd kat nii la waaye moom adduna daf ko tax na jóg ëllëgoo ko taxan a jóg ci ëllëgoo kee ko taxan a jóg bu ëllëgee dañ xam la mu doon liggéey la mu li muy jëriñ ndax kat sëñ Tuubaa moom yoonam bii li muy baax ak li muy yaatu képp koo xamante ni liggéeyoo ci dara doo ko ci am waaw ndax moom liggéey ak jaamu yàlla la woote woon sëñ Mor nag dafa ñëw nekkan ci loolu ay rakkam it am ci ak ñoom kon tey yàlla bu dogale ko ñu ñëw ci barabam bi nga xam ne pàkk bi ñu barkeel la ndax wax nañ sàng léegi ne néeg bii ci la génne àdduna muy loo xamante ni ñun ñii fi ñëw tey war nañoo sant yàlla bu baax ndax tey jii kat mën nañoo dund ba dee ca duñu fi teg suñu tànk kon fii ñu ñëw tey ak barkeelu la képp ku fi ñëw tey jii da nga jàpp ne noonu nga ne rek àddina tax ko koon a jóg sëñ Abdou nee na ma bi ma ñëwee fekk ko fi mu tëdd ne bi ma lambee poosam juróom benn téeméer laa ci xaalis seede saa ngi loolu waaw muy lu doy waar waaw ndax kon ca booba mënoon naa bàyyi lu nekk waaye nag su ko waaye bëggu koon nag ndax lan liggéey Sëñ Tuubaa rek kon ñi ñu fi ñëw tey war nañoo sant bu baax ndax dañu fee ñëw tey ngir barkeelu si sori gi mu sori jàmbat yi yëpp daanaka liñ fi fekk tey jii mënoon naa gën a sori yu dem wuti ko ndax lan dafa day pàkk bu ñu barkeelal ndax sëñ Mor wax nañ ne candi gi la soqi ko jóge fa ñëw kër sëñ Mor jóge fa ñëw sanc fii ca mboolem sanc yooyu mu sanc yëpp liggéey jaamu yàlla rek tóobu woon ca tey jii yonent sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy gën ñu ñëw ba mu gàddaayee màkk jëm Madina ba mu dee Madina fa la wàcc am ni farañ ko denc kon sëñ Mor tey bu jógee kër sëñ Mor ñëw sanc daaru fii dem ba liggéeyal fi yàlla ba wàcc fi ak liggéey yóbbu ko Touba kon tey jii bët muy alal nit ñi am la ñu teg bët waaye xooluñu mbokk xooluñu nit nañu demee moom xooluñu nit ñi lenn lan ngay ku nekk saa bu xëyee lu la may rek ngay wut dox mbokk nag yomb kon nañ ci góorgóorlu bu baax ndax tey yàlla nga ci am ndax doxu mbokk day guddalu fan day may ñu ca ñaar yooyu dong la ñuy sàpp koo gis mu yeewu ñaar lay ñaan gudd fan ak wërsëg bu bari te suñ borom wax na ne doxu mbokk day yokku fan day yokku wërsëg loolu moom ak njëge bi jàng alxuraan xam na ko suñu borom ma ko wax léegi nag la ca des mooy kon nañu ko fonk bu baax a baax bu nu ci tàyyi démb rek ñi nga xamante ni bis bi mu waaj
wallahi al asim amoon naa ci am ci doon naa wax naan ñun day daaru sori yi doon est-ce que dañ am nit est-ce que dañ am benn oto waaye yàlla xam na ne dem bi may recensé di bind ba dem ba am ñaari oto ma ne alhamdulilah ba démb ci guddi moom damaa waaj sëfoor bi ne ko bi moom ñu taam ñu beneen ndax xam naa ñaari oto yi nit ñi xam waaw far yàlla dogal bàyyilaat ñi indi oto ak asset bi daanaka kon ñaari oto yan doon xalaat léegi ñaari oto dong buñ ko amee tey daanaka lu mat ñeenti oto jaar ci kër gi kon loolu ak sant yàlla lu bu baax a baax kon nañ ci góorgóorlu bañ cee tàyyel ca fonk ko bu baax ca xam ne li ñu bokk mënuñu koo séddoo la ca des nag moo di lan rafetal ndax kilifa yi kat rafetal nañ ba dem kon ñun nañ fi ñu fi des nañ leen di rafetal di diisoo di waxtaan di yéenante lu baax di waxante lu baax loolu rek moo ci am solo ndax kat àddina fi mu toll nii jaxasoo koo xamante ni boo bàyyee say bokk itam bokki jàmbur rek nga yàndal waaw foo mën a nekk ci àdduna boo bàyyee say mbokk ay mbokki jàmbur nga ndax ànd mu mënta ñàkk waaw nit nag war a xeeb boppam nit war naa xam boppam lii tax ñu xam suñu bopp rek mooy lii dajeeg suñu kilifa yi ñu xamal ñu seen bopp ndax bu ëllëgee kat du nit mënuñoo taxaw fee duñu xas duñ ko mën a tontu waaw bu dee ca démb kenn mënuñoo waxal loo xamante ni ab gàkk lay doon bu dee tey li nga xam ne mooy jamaa ci réew mi muy lan ak taalu bi ak yoonu Serigne Touba yi kenn ëpp leen nit yi ndax képp koo xamante ni bokk nga ci askan yi fan nga féete di jëm ca toolu Serigne Touba di fa béy saa boo fa demee kër ga ngay siyaar nañ la ràññee bu baax ca loolu suñuy maamu ñu ko defal amul kenn ku nekk ñun ñii fa nga xam ne fa ngay siyaar la fa Touba wala feneen nga dem fa gën faa yaay fis loolu amul loolu moom yàlla moo ñu ko defal ca nag kër boobu ñu yàlla jox nañ xam nañ tam ëllëg dinañ koy am kon bu ñu ko sàggane nañu ko fonk bu baax a baax fonk gi nag mooy ni ñuy def di jéem di daje di waxtaan di xamante di jariñal ca bañ koo xeeb ndax itam metti na comme ni ma ko waxee doxul mbokk mu dafa metti ci jamono ji temps amut xat-xat yu bari na jamono ji metti na kenn ku ne boo xëyee loo am ngay wut ngir lan loo tere sa njaboot ndax jamono ji moo ko laaj waaye nag lii yàlla def te yàlla dimbali ñu ba at lañu koy def nga xam ne saa suñu tëbaskee ba ca ñetti fan ya la ñuy xool fenn ñu daje fa loolu ëpp nay tardé ëpp nay wute nañu koy fekke di teew ndax dañ xam lu ñu xamut ca itam dinañ dem ba bu ëllëgee kët suñuy doom buñ fi jógee dinañ xam ñoom fi ñu doom waaye tey jii am na ci loolu bu ñu ko deful lu bari dinañu réer ndax ñii ñu ko war a xamal kat daanaka ay mag lañu te lu leen dese bariwul te suñu toogee bañ dem ñu bari duñu ko xam te ëllëg dinañ toog ne yow de njaay tëng nga bokk ñu ne njaay tëng fan ak fan la nga ne xaw ma ko fii wala fii la yem nga ne njaay tëng nga ne fii laa yem te boobaa yëpp ñàkk gëstu la woon ñàkk xam la woon kon daal nañu ko fonk bu baax a baax ca xam ne kat lii moom lu baax la te it lu baax doo nga ñu ciy fekk nag ndax yàlla moo ko santaane ñu koy def waaw ginnaaw nag santaane bi yàlla la nañu koy def ndax kenn suñ coobare nii wàccewul moom kenn boolewul fenn yàlla moo tànn suñ askan yi mu boole ñu ko fi mu nii kenn gënu fi kenn ñun ñëpp ñoo bokk menn maam kon suñu menn maam boobu ñu bokk nañu xool noo xamante nii ni la ñuy fexe ba mu ñoŋ ba mu rafet la rek laa ci amoon ñu sànni